comme niñ koy waxee saa su ne rek lépp loo xalaat ci liggéey bi mën na ñàkk ba mu des jëf ji ndax fi mu toll nii la ñuy soxla lépp lay tax maanaam ndog yooyu ñuy def xel koom benn yeeg yooyu pour mu jàppandi rek faaw koom gi jàppandi xëy na bu dee jëmm nit yi sax dinañ ko fi itte lool dinañ ko fi ittewoo lool waaye tey jii man bu ma manqué woon ci sama jëmm ba mënuma teew xëy na keneen mën na ma remplacer waaye jëf gi moom bu antuwul rek daanaka rek boo xoolee liggéey bi du mën a jàppandi moo tax loolu lañ ciy jiital maa ngi ciy jiital sama bopp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ku ci nekk bés bu set day ko bàyyi xel ba pare di sabab lay tax nga war a mën a jëf waaw ndax ñun gëm nañu liggéey gi ñuy liggéey nii comme ni ñu koy waxee saa su ne duñ ci dara ay jumtukaay sëriñ bi képp lañ ci sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal moom moo ñuy jox lañ koy liggéeyal donc ñun ay jumtukaay la nga xam ne nag mooy suñu warteef mooy jamono bu jot nañuy sabab di ko bàyyi xel di dox jëm ci waaw di dox jëm ci xam ni fi mu toll nii dafa am benn liggéey boo xam ne moo nekk suñu kanam suñu itte yëpp na doon loolu mooy waaru Ramadan bi ñuy jóg di sabab di dox jëm ci di ko lijjanti bés bu set ni ngay yeewoo bés bu set xam ni da nga war a julli tey faawu julli fajar tisbaar tàkkusaan timis gée noonu nga koy jàppee ba keroog ngi àgg si waar soo ko defee rek sëriñ bi dina la ibbil ay bunt yoo xam ne ay xewal dina fa bàyyeekoo yoo xam ne moom nga war a jëf